assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. tey ñu ñëw ak yéen ci yóbbalu koor ci laaj bu am solo boo xamee ni rot na fi mi ngi jëm ci ab xadis boo xamee ni yenentu bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax xadis bu wér waaye xadis bi yàlla def na ni ci biir weer wi saa yu ñëwee xadis la bu siiw boo xamee dañu koy dégg lu baree bari imaam yi dañ koy répété ci seeni jàkka conférencier yi di ko wax nga di ko dégg ci télé yi di ko dégg ci rajo bi saa su ne kon xadis boobu kon am na solo manees na ko déggi noonu ana lu xadis bi wax xadis bi dafa ni man qaama ramadana imanan wa ixtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambi képp koo xamee ni dundal nga guddi weeru koor guddi yi lañu wax guddi yi nga dundal ko donte am na xadis bi ñëwaat na ci beneen version ni man sooma ramadana képp ku wóor weeru koor waaye bii nag moom dafa taxaw ci guddi yi mu ni man qaama ramadana képp koo xamee ni yaa ngi dundal guddi koor léegi nag laaj bi samp mooy naka lañu koy dundale li ci jiitu mooy boo jullee gee mooy nga def lu ñu tudde naafila tarawih naafila yooyu nga xamee ni ñoo ngi koy defee ci jàkka ja wala nga defee ko ci sa kër jiite sa njaboot wala nga def ko yow kese mooy nga julli ay rakaay yu bari ci guddi gi loolu bokk na ci li nga xamee ni moom la ñuy dundale guddi gi ndax yenent bi li mu wax ci xadis bi mooy képp ku dundal weeru koor gëm yool bi ci yàlla digle yool bi ci yàlla dël mooy yàlla yool bi nga xamee ni nee na ku def lii ngay am waaye tamit am yaakaar lool ci ni ba nga ko defee ba noppi yàlla jotela la ci yool booba loolu mooy ixtisaaban imaanan mooy nga gëm ni yàlla kat mu digle weeru koor wax na ci ay yool yu bare ni ku ko def di nga am lii waaye yow gannaaw ba nga ko defee ba noppi ti jaamu yàlla yooyu ba nga ko defee ba noppi nga am yaakaar nag bu dëgër lool ni sunu borom subhanahu wa taala moom la mu dige woon moom dana la ko jox instant ba nga koy def yaa ngi ci jublu jot ci yool boobu te nga am yaakaar lool ni sunu borom dana la ci jotale loolu en gros xadis bi loolu wax mais danañ ñëw ci gën ko faram fàcce kon ñi ngi woon ci nan lañuy dundale guddi gi niñ koy dundale rek mooy nga ciy def ay rakkaay yu bari julli ci julli yu bari mooy naafila yi waaye tamit di ci jàng alquranul karim ndax weer wi mooy weeru alquran ndax yàlla moo wax ci alquran ni chahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan yàlla nee na ci weer wi laa wàccee man samay kàddu muy alquran ci weer wi laa taamu ci fukki weer yi ak ñaar weer wi laa taamu wàccee ci li nga xamee ne mooy gindi doomu aadama yi dhalika alkitab laa rayba fihi hudan lilmuttaqin téere bi nga xamee ne amul benn sikki sàkka te dafa ñëw pour jubale doomu aadama yi teg leen ci siraatal mustaqim yàlla ci weer wi la tànn wàcce ko ci yenentu bi alayhi salaatu wassalaam kon weeru alquran la loolu kon li nga ci mën a dégg mooy kon nanga farlu ba di ci jàng alquran lu bari bu ngeen seetloo ñun ci sunu réew mi muy Sénégal da ngay gis ni bu weeru koor jotee da ngay gis ñuy tafsir alquran ci jumaa yi parce que ña koy def xam nañ lu tax ñu di ko def ndax xam nañ ni weer wi mooy weeru alquran kon weer woo bu ñëwee ku doon jàngale alquran weer woo bu ñëwee war nga gën a farlu ngir gën a mën a xamle téereb sunu borom bi subhanahu wa taala jàng ko baax na waaye tamit dégg ko moo ëpp solo kon su ko defee
yàlla dafa wax ci alquran ni aaya bu am solo boo xamee ni day wane ni jàng alquran ci guddi koor dara gënu ko même bu dul koor sax jàng alquran ci guddi rek maanaam la mu mën a soppi ci yow ak fam la mën a yóbbu ak fam la mën a yeggale fu sori la inna nachi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila loolu yàlla wax nee na ci weer wi jàng alquran impact bi muy am doole gi muy àndal diisaay gi nga xam ne lépp yëg-yëg bi ngay yëg ci booy jàng alquran ci guddi yi moom mu ëpp solo mu ëpp impact ci yow mi nga xamee ni yaa koy jàng kon weer la boo xam ne weeru alquran la naka noonu nga def ci ay zikr ay sikar yu bari di tudd sunu boroom saa su ne wa zakirina allaha kasiran wa zakirat ngay jàng ngay sikar di nekk di sikar ay turu sunu boroom jàng alquran di def ay naafila noonu la ñuy dundale guddi gi def lu ñuy tudde qiyaamu leyl mooy bàyyi ba nga xamee ni fajar bi daanaka la ca des matatul waxtoog lu topp nga jóg def ay naafila ba fajar loolu moo lay wan ni kon sunu xadis bi li mu wax mooy képp koo xamee ni dundal nga weeru koor defe ko nii ma ko waxee ci guddi yi neen sunu boroom jaar ko ci yenentu bi alayhi salaatu wassalaam nee na dadañ la jéggal sa bàkkaar yi jiitu yépp dadañ la ko jéggal foofu tamit boroom xam-xam yi wute nañ fa am nañu ne est-ce que sa bàkkaar yu ndaw yeeg yu mag yépp lañ lay jéggal wala yu ndaw yi rek lañ lay jéggal ndax xam nga am na beneen xadis bu wax ni ramadaanu ila ramadan mukaffiratun lima baynahun diggante weeru koor ak weeru koor maanaam yàlla dafay jéggale bàkkaar yépp mooy nag dafa ni isajtunibatil kabair mooy bu fekkee moytu nga bàkkaar yu mag yi yàlla dalay baal bàkkaar yu ndaw yi lu ci mënti am ñoo am yaakaar am gëm-gëm ni weeru koor moom boo ci génnee yàlla jéggal na la sa bàkkaar yi yépp yu ndaw yeeg yu mag yi ndax yàlla mën na lépp te ni mu ko santaane bu ñu ko defee def ci sunu kem kàttan maanaam bu weer wi jeex danañ set wecc ci ay bàkkaar yàlla nañ ko yàlla defal ci kàttanam ak ci mbaaxam leneen li ci des mooy gëm-gëm bi nga xamee ne jullit bi moom la war a am ci weeru koor li ci yàlla dël li ci yàlla wax ni ku wóor weeru koor di nga am lii xam nga ni àjjana am na ay bunt ci bunt yooyu am na juróom ñetti bunt bokk na ci bunt yooyu bunt boo xamee ne rayaan la tudd ña cay dugg ña cay jaar ci bunt booba mooy ñi nga xamee ni daanañu woor di sàmmonte koor ak di woor ca na mu gëne ñooñu rek ñooy jàll ca buntu booba yowmal qiyaama tàbbi biir àjjana kon loolu am solo la ñu bàyyi ci xel wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu